Info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci ay kàddu kii di Habib Sy maanaam nag ab ndaje boo xam ne amal nañ ko moom Habib Sy nag ma ngay xamle ni nag kii di Bassirou Diomaye Faye nag ay candidat yi mënuñoo dem campagne te moom nag en tant que candidat mënul dem li nga xam ne moom mooy campagne ñu bàyyi ko ci kaso bi nee na nag loolee xel mënu ko nangu te mu ne nag moom Bassirou Diomaye Faye dafa war a dem nag defi campagne comme ñëpp nee na kii di Bassirou Diomaye ba tey rek war naa am li nga xam ne moom mooy liberté provisoire préparer campagne am comme ay moromam nu ñu koy préparer nee na nag moom Habib Sy ñoom ak collectif bi nga xam ne moom la àndal nee na ñoom ay magum jëmm lañ te lépp loo xam ne rek dañu koy xeex ngir intérêt réewum Sénégal te nag ci loolee la ñuy dox ci loolee la ñuy mos di dox ñu bàyyi nag nit ñi nga xam ne ay waxkat lañu ñu wéyandi di wax waaye ñoom nag seeni mëbét ak seeni bëgg-bëgg yépp nag mooy dox ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi soxla en tant que mag waaye itam en tant que kilifa te nee na loolee la ñuy doxee nee na nag réew mi ak problème mu réew mi loolu képp nag moo leen ñor te dañuy dugal problème bi di xaar ngir rek justice def liggéeyam maanaam nag dañuy dugal li nga xam ne moom mooy liberté provisoire ngir rek kii di Bassirou Diomaye Faye am liberté provisoire ngir mën a dem defi campagne am te nee na nag am na ci yàqin ne kii di Bassirou Diomaye Faye nag dina dem defi campagne am ndax nee na liberté provisoire bi nag bu ñu ko dugalee nee na nag dañ ci am yaakaar ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dina génn ci kaso bi dem defi li nga xam ne moom mooy campagne am.